kon mbokk yi nañu topp digle yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na lum ñu digal mooy que ni ñeenti warul nekk ci yow ba dépassé 40 jours subhanallah déglul bu baax bu dee bëgg nga yàlla bëgg yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñeenti warul nekk ci yow ba dépassé 40 jours bi ci njëkk mooy karaw moustache waroo ko denc waroo ko téye ba mu dépassé 40 jours bu dee bëgg nga yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaareel mooy karaw poqotaan da ngay gis ñu ànd dañ koy bàyyi subhanallah ay weer ak weer jaaduwul mu dépassé 40 jours ñetteel mooy suufu biir mooy kaw awra loolu tamit dañ ko war a dindi warul dépassé 40 jours ñeenteel bi moom mooy mooy say weewu loxo ak weewu tànk kon nañ ci bàyyi xel lii de dafa bokk luy firndeel ni mooy bëgg nañ yàlla bëgg yonentam Muhammad sallallahu alayhi wasallam te ku bëgg yàlla ak yonent sallam aljana la yàlla dencal rawatina nag bésu vendredi kon nañ ci bàyyi xel di bari loolu lu ñu julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna